yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. waaw ginnaaw bi ma nuyu waa SM Info International di nuyu waa Sénégal Info di nuyu bépp groupe boo xamante ni information yi maa ngi fay tàbbi déggoon naa léegi benn mbokk di laaj ni élection yi fu mu toll actuellement nii li jotagum génn moo nekk nii muy Trump actuellement moo nekk ci kanam tollu ci 59,9%. bu dee Kamala Harris 41,1%. Kamala Harris nag ku nekk xam na ni lobby yi ñoom ñëpp moom lañu àndal moo waral booy xool ay musiciens yu siiw yu naan comme ay Beyoncé ak yeneen rappeurs yu siiw ñu ci bare Kamala Harris lañuy jàppale ak ay influenceurs ñu ci bare daal Kamala Harris lañuy jàppale waaye loolu yëpp li ko waral mooy que ni lobby bi nekk seen gaaw ndaxte da ngay xool am na benn rapport américain boo xamante ni moom Trump la njëkk la jàppale woon premier ba mais par la suite dafa changé avis te ku nekk xam na ni lobby yi ñoo nekk fépp lobby yi ñoo nekk ci football bi ñoo nekk ci musique bi ñoo nekk ci gouvernement yi ñoo nekk ci lobby pharmacie yi ñoo nekk ci hôpitaux yi ñoo nekk fépp loolu moo tax Kamala Harris pour mu am influenceur yu koy dooleel pour mu am ko lu yomb lay doon mais wax ji mooy que aussi tamit ba ci journalistes yi booy xool reportage yi ñuy def ci Trump ak yi ñuy def ci Kamala Harris diamétralement opposé da ngay xam bu baax que ni kii ñii Kamala Harris la ñuy jàppale mais nag ku nekk xam ne ni urne yi moom mooy compte américains yi ñoom ñooy xool seen choix ñu def mais actuellement nii daal élection yi fu mu tolloogum daal li jot a feeñ mooy que ni Donald Trump moo nekk gum ci kanam. ba tey bokk na ci information bi ma gisee photo bi ngeen xam ni maanaam que ni gët yëpp ñoo ngi ci États-Unis ci vote yi nga xamante moo ngi fay am ndaxte enjeu bi ci États-Unis élection yi enjeu yi ci nekk mësut am enjeu bi ci am ni mësul ci am ndaxte ñu bëre am na ñoo xamante ni bu ngeen gisee li tax ñu bëgg Trump yéeg mooy que ni guerre Israël bi ak guerre Russie bi xalaat nañ ni bu ñëwee données yi mën na changer bien vrai que bu dee ci côté Russie bi moom fa amul intérêt ci Ukraine ba tax na daf ko wax clairement que ni bu ñëwee dans 24 heures dina arrêter guerre bi bu dee ci côté israélien bi xam na ni Israël dafa am wàll bu baax ci États-Unis li mu wax mooy que ni bu fekkee ni joxewuñ otage yi bu nu maanaam waa Gaza yi bu nu joxewul otage yi dinañu xam ni moom bu ñëwee dina ko def ak prix bu mu laaj te loolu ku nekk xam ne loolu waxu politicien la ndaxte bu fekkoon ni doole rek kon ñoom loolu maanaam teg nañ ko ba maanaam daal teg nañ doole jooju ba jël otage mais koo xamante ne ni da nga ne yow da ngay jëli otage ba pare nga bëgg otage yi dund il fallait que négociation rek moom mooy tax nga am ko boo ko mënul am yaakaar naa ni kon otage yi maanaam si dee lañ jëm ba aussi ba léegi nii sax comme ni may wax ak yéen nii affaire yi mi ngi gën a yokk si côté Donald Trump ndaxte actuellement nii Donald Trump àgg na ba 61,8%. bu dee la Kamala Harris 38,2%. ku nekk xam na ni Donald Trump bu fekkee dafay gën a yéeg Kamala Harris dafay gën a wàcc ndaxte bu ngeen xam ne bu ngeen xoolee fa bi ma wàccee nii ak bi ma jàkkaarloo nii bokkul ndaxte Donald Trump actuellement dafa gën a yéeg si kii yu bëri si place yu bëri si États-Unis
ba tax na ku nekk xam ne aussi tamit bu ngeen am na benn waay yoo xamante ni moom dafa ni bu fekkee ni bu fekkee ni Donald Trump moom moo gagné li muy def mooy que ni dina di kii fusion tiré si américains yu bëri si réseaux sociaux yi nag la ko waxee woon maanaam zaaru xuppal la doon def noonu mais waa ji teguñu si ay waxtu yu bëri ku nekk xam ne États-Unis moom wàllu renseignement ak wàllu informatique dañ ci yàlla may na leen ci ba tax na waa ji dañ ko mujj arrêté aussi tamit bu ngeen gisee Kamala Harris li tax dooleem di wàññeeku aussi mooy que ni bien vrai que moom mi ngi soog a ñëw tekkee Donald Trump jot na fi jaar Donald Trump bien vrai que barewul soppe mais ku nekk xam ne affaire de immigré yi kii yoom décision bu baax ndaxte ko réew yu mel na koy ay zaaru Texas ak yooyu ñoom xam nga affaire immigré yi demoon na ba mu jaral leen ñu ni dañuy defar seen barrage bopp kon ku nekk xam na ni foofu Kamala Harris pour mu gagné fa lu jafe lay doon moo en tout cas daal élection yi données yi li muy waneegum nii moom Donald Trump moom moo féetagum ci kanam. waaw ba tax na actuellement nii daal li jot a génn gum daal moom comme ni ma ko waxee rek Donald Trump moom moo nekk gum ci kanam bien vrai que Kamala Harris am na ay borom doole yu ko jàppale ay yu mel ne ay musiciens mel na ay influenceurs mais ak ay journalistes ndaxte boo xoolee journalistes yi reportage yi ñuy def ci Kamala Harris ak yi ñuy def ci Donald Trump diamétralement opposé Donald Trump daal fu nu waxee lu baaxam daal dinañ fa teg lu ñaaw ni moo defoon lii moo defoon laa aussi tamit di ko diaboliser naan Donald Trump respecté wul jigéen ñi ndaxte nanguwul légaliser yàq biir ba Beyoncé sax fan yi passé ci benn meeting boo xamante ni Kamala Harris mi ngi ko doon def mi ngi wax lu mel noonu naan actuellement ni monde bi ñun jigéen dañu war a toll foo xamante ni waaw dafa ñëw nii maanaam moom ñëwul pour comme que maanaam ñëwul fii comme musicien comme influenceur mais dafa ñëw en tant que yaay ni waaw ñun jigéen ñi dafa àdduna war na toll foo xamante ni ñun ñoo war a mën a kiiwal suñu bopp bu nu bëggee yàq suñu biir affaire yooyu yëpp ci cadre politique la bien vrai que moom nee na ñëwul pour politique ñëwul pour influencer affaire yooyu mais àdduna moom comme ni ñuy waxee rek ku wax feeñ le fait que mu def président am ci kiiwam rek ci meeting bi rek déjà nga xam ni kii am na fu mu far te li muy wax politique wu Kamala Harris la mais nag Donald Trump ba ci comme lobby ni nu amee doole rek am na musiciens yoo xamante doon na ko jàpp mais par la suite dañu mujjee woon ginnaaw Donald Trump daal booy xool ñu koy jàppale mooy njiitu entreprise yi ak yenn parti politique yi comme ay Kennedy Junior rek ñoom moom lañu jàppale mais lu mel ni comme ay musiciens yeeg yooyu ak sportif yi ñu ci bëri daal Kamala Harris lañ jàpp ndaxte ñoo ñëpp en général ci lobby la ñuy bokk waaw ba tax na daal actuellement nii gët yëpp mi ngi ñoo ngi ko teg États-Unis mais ku nekk xam na ni tey Israël am na lu fa xew ba tey bokk na ci information yi mooy que ni soldatu américain bi moom dañ ko rey Gaza tey ñi ko rey nag mooy résistance palestinien yi ñoom ñoo ko rey ndaxte dañ doon tenter pour libérer ay prisonniers yu israéliens yi maanaam ñi nu jotoon a jàpp ñoom la ñu doon jéem a libérer ci bande de Gaza neenu lii day tegtal ni force américain yi ñoom participer nañu ci guerre bi participer nañ fi ñoom ak zionistes yi ci opération yu bëre ci biir Gaza ñoom ak israéliens yi ñoo ci ànd ba tax na
actuellement nii si biir opération boobu nag fi mu doon amee mooy que ni si biir bande de Gaza ba tax na lii bu feeñee dana nekk loo xamante ni lu yàqal Kamala Harris la bien vrai que États-Unis ba tax na lii dafay feeñal lu bëri comme ni ma ko waxee léegi aussi tamit comme waa ji ma doon wax sànq ni dafa ni woon bu Donald Trump moom dafa ni woon bu Donald Trump gagné dina rey chrétien yi nga xamante ni ñoo ngi jàppale chrétien yi nga xamante ni ñoo ngi conserver seen diine ñooñu la wax ni dina leen rey moom waajooju ndaxte ku nekk xam na ni chrétien yi nga xamante ni ñooy conserver seen diine ñoom Donald Trump la ñuy jàppale ndaxte nee na ay yàq biir rek yooyu yëpp dañ ko tere foofu te aussi tamit nee na ñoom li nu bëgg mooy que ni ñu fexe ba lobby yi nga xamante ni ñoo nekk biir États-Unis am na ay information yu ma jot sax yoo xamante ni neenu Trump nee na bu gañee présidentielle mooy que ni lobby yi nekk foofu yëpp dana ko fa jële andi diine chrétien bi nga xamante ni ñoom seen culture ñoom loola nu xam te ku nekk xam na ni bu fekkee ni li muy wax dëgg la si moom kon bu boobaa dootul neexateeg israélien yi ndaxte ku nekk xam na ni lobby yi israéliens yi ñoom ñoo leen boot. ba tey bokk na ci information mooy Israël comme ni nga ko xamee Benyamin Netanyahu tekki comme ni mu tekkee ndombal tànk ministre de la défense naan ko Yoav Gallant andi na riir biir Israël ndaxte Israël actuellement ni am na ay manifestants yu metti yu fa am si Jérusalem si quartier bi nga xamante ni fa la këru Netanyahu nekk si neen Tel Aviv aussi tamit am na ay groupe manifestants yu fa am na ay manifestants yu fa am si autoroute bi mooy Tel Aviv dama xamul exact ñoom population wu Israël la moo tax ñu génn di manifester ba xam Yoav Gallant mi nu tekki ndombal tànkam moo tax moo tax ñuy manifester wala dañu xam ni Netanyahu dafa échec te ku nekk xam na ni actuellement ni guerre bi tàng na tàng boo xamante ni amaana te guerre bi metti gi mu metti ni ginnaaw yàlla Yoav Gallant bi moom moo ko waral ndaxte bare na ay mesures yoo xamante ni yu radical moom moo ko daan jël ak di ko force ak di wax ni lépp lu sécurité kii laaj rek sécurité Israël lu mu laaj rek moom dina ko def moom loolu la daan xamle mais ñoom ñaar ku nekk xam ne seen problème yàgg nañu di ko dégg mais dafa am loo xamante ni boo nekkee ci guerre nga dàq ci ku mel ne ministre de la défense dana am lu mu wàññ ci sa poids te aussi tamit am na yenn dossiers yoo xamante ni le fait que ñu nekk ci biir guerre bi nga dàq ka espérer keneen kiy ñëw balaa muy dem ba balaa muy mën a xam kii bi dëgg du yomb du gaaw mais xëy na nag xëy na li tax mu démissionné mooy que ni xëy na mën nañ ko tudd que ni dañ ko limogé mais tamit mën na nekk kii bi nga xamante ñoo ko doon laam-laamee mooy waxtaan bi nga xamante ñoo ngi ko doon laam-laamee entre Israël ak Hezbollah aussi tamit si information am na information yu génn ni Iran nee na pour riposte bañ a am bu fekkee ni arrêté nañu guerre bi
ñoom dinañu arrêté riposte bi ndaxte première ba Iran loolu lan ko digoon Iran dañ ko digoon que ni dinañ waxtaan ak Israël dinañ weñ loxoom mu arrêté guerre bi mais cette fois-ci le fait que Youssoupha Galan démissionné donc mën na dem si que ni gars yi dañ bëgg waxtaan te Youssoupha Galan bëggul waxtaan bi bëggul aussi tamit guerre bi arrêté ndaxte moom comme ni ma ko waxee rek li mu gëmoon mooy que ni li nu bëgg dinañ ko am muy lan am ndam si kaw waa Hamas. ba tey bokk na si information yi si SMF international mooy que ni journal bi dafa ni bu fekkee ni Donald Trump gagné ne élection yi le 5 le 6 dina appel Vladimir Poutine pour négocier mën a commencer premier mois si 2025 mais Medvedev moom sànq rek gis naa si information yi mu ni élection États-Unis ak ku mën a gagné données yi du changé ak ku mën a gagné si ñoom ñaar muy Kamala Harris wala Donald Trump moom loolu la xamle moom Medvedev ni données yi du changé maanaam xëy na li noonu Trump yi di wax aussi tamit dañuy bañ yàqal élection wu Trump moom moo tax mais ku nekk xam na ni Trump moom si boppam sax da koy wax ni Vladimir Poutine sama xarit bu dëggu la Trump dafay wax lu mel noonu mais nag xëy na aussi tamit comme instant bii nii ñoom ñaar ay xarit lañu waxtaan mën na am ba jàmm am si àdduna bi bu fekkee ni li ñuy wax dëgg la bu fekkee ni Trump li muy wax dëgg la mais aussi tamit comme ni ma ko wax si Medvedev li mu wax xëy na dafay bañ yàqal élection dafay bañ yàqal Trump ndaxte bu fekkee ni ñoom li ñu gëmal américains yi mooy que ni bu fekkee ni Trump dafa gagné dina jël États-Unis jébbal ko Vladimir Poutine du ñàkk ni loolu moom moo tax ñoom ñuy wax rek ni ak ku mën a gagné données yi du changé ni meloon rek lay mel. ba tey bokk na si information yi ñoom waa Biélorussie seen ministre bi yor wàllu défense ba Biélorussie dafa déclaré ni OTAN mu ngi si préparé bu métti pour jàkkaarloo benn guerre ak waa Russie. ministre bi yor wàllu défense bu Biélorussie moo wax lu mel noonu bien vrai que information yooyu li mu daan génn bari na trop que ni OTAN mi ngi préparé si guerre aussi tamit Allemagne mi ngi préparé ak guerre affaire ba tey bokk na si information yi Vladimir Poutine nee na ñoom li tax ñuy xeex si front bi nee na dañu bëgg garder dañu bëgg a téye valeur traditionnelle yi nga xamante ñoo fi nekkoon ndaxte ku nekk xam na ni lobby yi ñoom dañ fi ñëw indi fi ay nouvel ordre mondial pour changer ku nekk traditionnel bi nga nekkoon ñu bëgg a changer def ko benn traditionnel muy lan ay homophobie ak ay geneen affaire yooyu mais moom ñoom ku nekk xam nañ traditionnel yu jëkkee ñoo gën traditionnel yi nga xamante ni tubaab yi ak lobby yi bëgg nañ ko indi muy la nouvel ordre mondial ay góor ak góor di sëy ay jigéen ak jigéen di sëy ayaasu billah moo tax na daal moom nee na loolu lañ bëgg a garder si valeur maanaam loolu lañ bëgg a garder loolu lañ bëgg mu des si àdduna bi mais loolu moom moo tax ñoom ñuy xeex. ba tey bokk na si information yi chef de bureau bu politique bu Zelensky dafa déclaré ni moom Andrei Yermak dafa déclaré ni occidentaux yi ak seeni partenaires ñoo ngi bëgg a ëppal si wax ci ni wax naan ay Ukraine dafa am corruption Ukraine lii Ukraine laa
moom Andriy Yermak daal nee na ñoom occidentaux yeeg seen i alliés ñoo ngi bëgg a ëppal si wax yooyu ndaxte corruption si àdduna bi si réew yëpp la am te wax na dëgg corruption si réew yëpp la am ba tax na nee na loolu seen alliés yi loolu ñuy teg dañ koy teg pour bañ Ukraine dugg si biir OTAN bien vrai que loolu bokk na si charte OTAN yi mais ku nekk xam na ni corruption moom si réew yu mag yi la ëpp doole sax ba tey bokk na si information yi CSM info international mooy que ni première ukrainien yi des informations yi nga xamante ni ñoo ngi koy def naan premier am na soldat yu jot a nekk si réseau de course yi neen loolu nekk waa Russie neen loolu nekk lu am nee na loolu nekkul lu am kii waxoon loolu nag première si kii ukrainien yi mooy Andriy Navalchenko moom moo waxoon ni soldaaru nord coréen yi actuellement nii ñoo ngi si région de Kursk mais waa Russie ñoom dàq nañ information boobu ba tey bokk na si information yi soldat bi groupe Wagner la maanaam si soldat Wagner yi la bokk moom nag dafa ginnaaw bi nu nangoo Solidevo moom si lañ ko doon laaj ay question si lañ ko doon laaj ay question mu doon répondre si question yi mais nag vidéo bi dafa def buzz si réseaux sociaux yi ndaxte ukrainiens yi ñoom dañoo waxoon ni maanaam rey nañ ko moom soldat Wagner bi si noonu bi nu nangoo soldat boobu si la génn di def benn interview ak journaliste yi ku nekk xam ne lii moom ukrainien yàgg nañ di ko wax naan des fois ñu tudd ay colonel fekk loolu yëpp dara amu si ba tey bokk na si information yi neenu Iran ak Russie si lu yàggul ay jour rek dinañ signé partenariat stratégie globale ñoom ak waa iranien waa Iran nag ñoom comme niñ ko waxee neenu ñoom envoyé nañu ay missiles yu bëre ci Irak pour préparer réponse ci biir ci Israël neenu ay ci seen site yi nga xamante ni fa la force résistance yi nekk côté yooyu waa Iran yi envoyé nañ fa ay kii yu bëre ay missiles yu bëri aussi tamit biir Iran nee nañu kii nañ fa installé nañ fa site yu bëri installé nañ fa missile pour préparer réponse biir Israël mais nag ginnaaw loolu tamit ñoom waa Iran comme ni nga ko waxee am na tegoon na condition que ne bu fekkee ni arrêté nañu guerre bi rek moom ñoom mën nañu bañ a fay ci kaw Israël aussi tamit Benjamin Netanyahu comme ni ma ko waxee woon keroog am nañu 4 officiers yoo xamante ni maam ñu jege Netanyahu arrêté nañ leen ci documents yi ma waxoon ni dafa fuite te journalistes yi jot si actuellement ni ñoom waa Israël ñooy def enquête ba jàpp gum nañ ci 4 personnes waaw xam naa mbokk yi foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba jàmm incha allah ginnaaw loolu na maa ngi nuyu mbokk yëpp ku si mel ni Maga taalibi Sëñ Saliou ak Cheikh Ndiaye ak sëñ Jabel sëñ Daouda sëñ Babacar Lo Argentine di nuyu maa ngi nuyu ñëpp daal ku ma fàtte ñi ma fàtte ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw ñi yokk ñi yokk di ma encouragé ñëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw di wax ne kon groupe SM Info International jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah. dinaa ñambaas si yàqul tubay mooy que ni coow li mi ngi commencé bare États-Unis ba tax na Donald Trump def na benn post sonné alerte ni annoncé nee na am na ay nombre triché
yu massive yu am si biir États-Unis maanaam pour falsifier résultat bi ba tax Donald Trump publier na si réseau benn réseau posté que ni nombre maanaam am na ay vote yoo xamante ay triche yu bëri yu am si biir état bi ñu naan Pennsylvanie nee na Pennsylvanie boobu am na ay njunjaat yu bëri yu am si wàllu élection yi ba tax na nee na force ordre yi nanu occupé loolu nu mu gën a gaawe immédiatement nu mu gën a gaawe moom Donald Trump moo wax loolu actuellement nii daal coow li mi ngi commencé bare mais nag États-Unis ñoom préparé nanu comme li xewoon Capitole bañ a amaat ndax def nañ fa ay barrières yokku sécurité béegi pour au cas où xaw ma nag ñoom dañu xam résultat bi ba pare ndax da ku nekk xam ne Donald Trump moom buñ ko gañee faaw coow dana bëri